asalaamualeykum wa rahmatullah bokk yi qissa bi ma leen di jox maa ngi ko jëlee ci téere bu ñuy wax alkabair bu imaam Dahabi muy nettali ni benn soxna boroom këram dafa génn àdduna bàyyi kook njaboot gu sew soxna sa ñàkk lool ba amatul lum faye lu yaas benn bés boroom kër ga xëy génne soxna sa ndax amatul dara lu mu fayee guddi gu sedd lool ànd ak ngelaw soxna sa jiital ak njabootam ngir génn dëkk ba wuti fu mu dëkk ndax mi ngi ragal ku ko lor muy dox ba dugg ci ab dëkk jël njaboot gu sew gam yoroon dugal leen ci benn jàkka moom muy dox ngir utilum lekk mook njaboot ga soxna sa di dox ba dajeek góor gu baax dib jullit bu mën a wéetal yàlla soxna sa ni ko góor gi man dey sonn naa xiif naa lool te mar naa maak samak njaboot noo ngi sàkku ndimbal ci yow nga dimbalinu góor ga ni ko lan mooy firnde ni li ngay wax dëgg la soxna sa ni ko man xawma fi kenn loolu rekk laa la mën a wax góor ga romb ko dem yoonam soxna sa gën a am njàqare di jooy continué aw yoonam soxna sa di dox ba dajeek geneen góor goo xam ni ab catholique la soxna sa nettaleel ko ay mbiram góor googa di catholique jël soxna sa ak njaboot ga yóbbu ca këram wax ay soxnaam ni leen jox leen soxna si mu lekk ba regg jox leen ko ay sër mu sol na fanaan ci yéen ba subaak jàmm ba guddi ga xaajee ka nga xam ni ab jullit la daal di gént gu yéeme lool maanaam yowmal qiyaam moo taxaw ci gént gi moom góor gi gis na fa pale bu rafet lool ànd ak wurus ak or ci biir gént gi góor gi gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw góor ga ni ko yow yonent bi pale bu rafet bi kan moo ko moom yonent bi ni ko ku ragal yàlla te di jullit moo ci dugg góor gi ni ko man de ab jullit laa te ragal naa yàlla yonent bi ni ko ana lan mooy sa firnde ndax li ngay wax dëgg la danga fàtte àdduna am na ku la fa doon sàkku ndimbal di jigéen néew doole lool nga sàkku woon ci moom firnde kon tey dañu lay laaj firnde góor ga tiit ci ay nelaw daa di yeewu ba mu xëyee suba mu dox di wëri soxna sa ngir dimbali ko mu yëg ni soxna saa nga ca kër catholique ba mu dem ca catholique ba ni ko soxna si fanaan ci yow laa soxla woon dama ko bëggoon a jox alal ji mu dimbandikoo ko góor gi di ab catholique ni ko mukk duma la ko jox ndax li nga bëgg ci man la gën a yeyoo li nga gént naa ko gént naa pale bu rafet lool ma laaj ko muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni ma foofa danga fa dugg yaak sak njaboot ndax kat man biig bi soxna si ñëwee maak samak njaboot nelawuñ benn yoon ñi ngi toog di waxtaan ak soxna si ba yàlla dimbale ñu tuub ci loxoy soxna si nag danaa ko dëkkoo ba keroog mu fiy jóge mbaa ma fiy jóge yonent bi fàttali na ma ni képp ku faj aajoy sa mbokkum jullit yàlla faj say aajo ku dindil sa mbokkum jullit njàqare yàlla dindil la njàqare ëllëg yowmal qiyaam ku suturaal sa mbokkum jullit yàlla suturaal la àdduna ak àllaaxira ca la jullit ba tàmbale réccu nag xam ni ñàkk na aw yiw wu yaatu lool kon yéen samay mbokki jullit ki néew doole néew kàttan ba ñëw ci yow di sàkku ndimbal bul xoolati mukk la muy wax dëgg laam du dëgg yow amal yéene ju sell sa digganteeg sa borom yëkkati la nga koy dimbalee soo ko amee nga dimbali ko te yàlla tax te bul seet leneen ndax yow kat boo ko defee yaa ngi jëflanteeg sa borom tabaraka wa taala ci sa yéene ju sell te képp ku jëflanteeg yàlla ci yéene ju sell lool ak lu mën a xew sunu borom tabaraka wa taala dana la fay yiw wu yaatu lool أدنى الآخرة الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون